Kawtef 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal mag di Adamo ak yeneen influenceurs yi nga xam ne ni xàmmee nañ leen ràññee nañ leen bu baax a baax seen compte yi am doole lool nag sénégalais yi di leen topp saa su nekk di leen déglu di leen may doole. tey nag yaakaar naa ne xalaat TV mi nga xam ne ni moom yaakaar naa ne adduna bi partout dans le monde sénégalais yëpp dañ koy topp di déglu ay vidéo am indi na ay révélation yoo xam ne ni doy na waar voilà te wax dëgg yàlla nag bette na waaw bu amee tamit am na ci ñoo xam nag jot nañoo génn voilà ñu ngi wax ne retiré woon nañ foofu noonu ci benn genre logo boo xam ne daal vraiment ki nga xam ne ni moo làqatu ci ginnaaw logo bi ku bëgg xam loolu noonu da ngay dem ci xalaat TV nag moom ma ngay leeral lépp rek. waaw boo ci demee moom dara dootul ëmb waaye daal man li tax ma def ci samay chronique mooy ku ci mel ni Magdi ku ci mel ni ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii ay influenceurs lañ man jàppoon naa ni man wax dëgg yàlla leen lañ fay man jàppoon naa ne dépassé nañ foofu moom bu fekkee am na parce que Magdi kenn déggu ko Magdi nag dañ koy topp te nekk na koo xam ne nii du jaayil jàmbaar la ci côté bi mu nekkee voilà te mbooloo ngi ci ginnaawam ñu ngi koy jàppale di ko soutenir kon dañ koy déglu ba xam lu xew parce que version yi bari na ci trop am na ko ci jot a génn nag voilà di wax ne moom bokkoon na ci mais génnaan na ci loolu dafa nekk loo xam ne ni dara nekku ci voilà xam nga vraiment Sénégal nag toll na foo xam ne ni nag yéeme na parce que ñii nga xam ne ay influenceurs lañ ñoom seen i compte lañ am ñoom ñoo ko créer seen bopp kenn joxu leen xaalis ñoo fexe ba créer loo xam ne ni danañ fexe ba mën cee développer loo xam ne dana leen mën a jariñ loolu tamit lu mat a bàyyi xel la waaye ndax liñ leen di jox ak liñ leen di fay ak ñoom li ñuy imposé ak li ñuy wan gaay yi ak li ñuy wax ndax bokk na voilà parce que tamit am na ñoo xam ne nii bu ñuy ñëw ci sa compte dafa am lu ñuy ñëwee sa compte mais li nga leen di wan ak li ngay wax moo tax ñu taxaw ci sa compte di la topp saa su nekk di la gën a may doole di la partage di la defal lépp boo leen wanee leneen nag ñoom dañuy découragé wu te dañuy retiré wu te bu ñu retiré woo rek du baax ci yow voilà kon lii nga xam ne ni moo am te révélation bi jógee ci en tout cas daal révélation yi moom doy na waar moom révélation yii yéeme na de man da wax dëgg yàlla man daal ñii moom ak seen image ak fi ñu egsi mais xëy na tamit am na ñoo xam ne nii xam nga contrat tamit danga ko war di gëstu voilà bul xool xaalis bi la ciy fay rek voilà am na ci ku génn sax moom wax na ne xaalis buñ ko ci mës a fay da koo mayewaat waaw loolu moom la concerné moo ko wax voilà maye na ko wala mayewu ko voilà ku mën a gëm ku mënta gëm mais Magdi mi nga xam nag moom ku ñu ràññee la moom ci réew mi bu génnee voilà indi ay version ñu mën a xam waaye daal duñ ay n'importe qui parce que ci penc mi ngeen nekk nit ñi dañ leen di topp parce que ñun ci suñu biir dañuy kenn ku nekk abonné ni sa plateforme morom voilà parce que loolu yàqul dara day gën a yaatal liggéey bi voilà kon ñun dañ leen a gis te li tax ñu ñëw ci seen i compte ñun xam nañ ko waaye nag bu fekkee dafa am yoo xam ne vraiment xamuñu lu mu doon am ay version yu génn ci yéen kon nag yéen ci seen jëmmi bopp génn leen voilà comme ni ko ñeneen ñi defee voilà xam naa ne daal Sénégal moom fi mu toll jamono yi ñu toll nii métti na trop voilà waaye nag ku créer sa compte moom yaa ngi ñaan ay publicité di ñëw yaa ngi ñaan tamit voilà lii di partenaires yi di ñëw mais nag dafa am ci ñoo xam ne nii partenaires yoo xam ne moom wax dëgg yàlla gars yi soxlawuñ leen voilà ndax am na fi man du ma def publicité waaye en tout cas daal bari na ñoo xam ne daal dañ lay woo di la bëgg a jox yoo xam ne ni yow doo ko nangu parce que yaa ngi sóor bu baax a baax ñi nga xam dañoo nekk ci compte bi di la topp saa su nekk te bëgg ñuy gis benn image wala benn audio wala benn image boo xam ne bokkul ak li nga leen di imposé di leen koon ba tax ñu abonné ci chaîne bi xam naa ne daal wax dëgg yàlla mbir mi moom doy na waar daal révélation yi daal vraiment tax na gars yi moom dar seeni gémmañ ndax voilà ñu ko foogeewul woon rek ñooñu lañ teg voilà xam naa ne nag règlement de compte tamit mën naa am waaye yooyu yëpp daal lu ci mën a am ñun ñëpp ay sénégalais leen daal te yaakaar naa ne kenn ku nekk yaa ngi ñaan voilà di am ay partenaires yoo xam ne da nga ci mën di génn ndax
ku nekk xam ne ni sa première entreprise mooy sa xel ginnaaw ba nga amee sa plateforme di góorgóorlu nga jógee fu sori ba egsi fenn fi lu ndaw mënu koo yàq te tamit voilà ñu gën a yaatal daal ñu bàyyi xel bu baax a baax li ñu boole ci lii quoi.